suma premier salaire ay moto 70 000 francs ñun ñoo ko bëggoon rek amul lu jëriñ wallahi mais boo ko bëggee rek nga rey sa bopp li ñu am léegi amuñu ko woon ngeen ñu considéré nii léegi di ñu toppatoo bon joué nañu ba tey amuñu ci dara xanaa ba bu ñu paree commerçant yi dañu may mbubb ñuy defal ñu xaalis ñu baax am xam nga Sénégal dañoo baax boo waaye si fi ñu defal teranga bu ne loolu nu mayoon sens. mais lan ngay def ba dundal sa njaboot yi nga xam nga ne am nga fukki doom. bon xam nga je te dis que j'ai fait l'armée def naa armée pare j'ai ma pension j'ai les pensions au moins alhamdulilah fekk ne daal def naa Algérie ñëw fii def armée jóge fi ma dem ASECNA am naa fa pension léegi ñaari pension yooyu rek lay jëfal alhamdulilah. lan moo tax ngeen ne yéen kenn respecté wu ne yéen jubóo woon seen biir wala artiste yi wala. non jubóo nañu c'est-à-dire lan moo taxoon kii wu ko. non jubóo nañu sax xam nga théâtre dafa dangereux lu mu yàq rek xaalis jigéen a ko yàq boo tey rek looloo ko yàq et puis comme ñun bëgguñu woon dara dañ ko bëggoon rek di suyee rek ma xool yi ki ma dugal ci théâtre mu ne bul yàkkamte boo ko defal da nga mën a am dara dana dem yor di la defal terrain mais du pour affaire u xaalis xoolal man fi ma nekk ëpp na 12 ans léegi fi ma toogoon di jóguma fa kenn noonu suba jox aide mosuñu am aide ci théâtre dara te fu ñu dem lu joué amul raison bu ñu fi demal amul lu ñu joué ci àdduna mais dara sant yàlla rek. yow ci théâtre dem nga yenn pays. yenn pays nga dem yenn dëkk tubaab. xaaral dëkk tubaab bi budul France Gabon Algérie yooyu Espagne puis yooyu rek laa yem. est-ce que mos nga gagné prix ci théâtre bi. xanaa prix africain mais prix yu mag yi de dana ñëw mais du ci jox. fekk lañ koy dirigé comme ni ma la wax xaalis bi rek. Gambie bi sax defoon nañu teranga bu ne mais du yegg. tey jii li nga gis nii lu waa Grand Théâtre li xew fii tey jii nan nga ko gis. am naa yaakaar ci ñoom. li amul woon. fekk defar bu baax la ñu am lii mosul woon am organisation bu mel ni ak li ñu def nii am na njëriñ am naa ci yaakaar. d'accord sa xarit Macro ci ñëpp xam nañ leen ni ngeen mel noonu. tudd nga ko baax tudd nga ko baax tey jii lan ban souvenir nga def si moom. moom souvenir bi marqué moom li ma wér si loolu mën a xam. suma wér li ma wér si mu toogul suma wér loolu rek laay delloo yàlla njukkal. nit ku baax. instant yow la ngay fàttaliku ci moom. dama koy fàttaliku guddeeg bëccëg ndax bi ma commencé def théâtre boobu xaalis ma mais bi ma demee ba commencé def mu ne ma toppatoo say doom nañu jàngal seetal foo dëkk defar kër boo dul loolu boo génnee àdduna sa doom yi dañuy yelwaar lii yow moom ma doon conseil lu bari dama dimbale ci àdduna bii daa war kitaab. ci sa toog nga yéen ñaar nga dund ay moment difficile lan la. lan nga mos a dund yéen ñaar kese lu dund lu métti loo xam ne yéen ñaar rek a ko mos a dund. maa ngi moom mosul am. comme daal benn affaire daal lu métti wax ma yéen ñaar mais ci àdduna bi. dund la ñu dee fii nekk ni xanaa léegi la ñu nooy donc dañuy dund la. Excusez-moi, mais il faut qu'on l'amène. amuñu daal. Vous nous excusez, il faut qu'on l'amène. Ça va pas. Merci. Il faut que nous l'amenions. Parce que là, il voit. C'est ça. yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol ngeen ci am bépp actualité ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer